Battle TV, Battle TV, la chaîne du peuple. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Battle TV l'officiel nuyu nañ leen bu baax a baax tey nag niñ koy defee ay bés yi nekk tey nag chronique bi dañ koy jagleel ki nga xam ne moo di honorable député Amadou Ba ak loi bi nga xam ne moom la ñu war a voté ni ki assemblée mardi bii di ñëw incha allahu rabbi waaw ñu war cee joxe nag li nga xam ne moo di suñu contribution en tant que activiste mais en tant que chroniqueur joxe suñu position. mu nekk loo xam ne bi ko Macky Sall di def nag dafa nekkoon loo xam ne ñu bari ci askan wi d'accorduñ ci woon ndaxte li ñu bëgg mooy dañoo bëgg dëgg feeñ ñu xam fan la dëgg bi féete loolu nag bi nga xamante ne am na Macky Sall imposé ñëpp forcé bu def ko ak ay député bu ñëpp ñi nga xam ne caabi féete woon na leen gannaaw ñu génn ci kaso gi muy loi d'amnistie bi mu nekk nag loo xam ne pour ñu xam fi dëgg bi féete mu nekkoon loo xam ne ñun ànduñ ci woon kon nag Amadou Ba bu ñëwaatee tey jii ne dafay am luñ ciy laqar ceeg luñ ciy laxas dafay nekk loo xam ne kenn du ci ànd ñun lu ñu wax mooy abrogation totale loi bi nañu annulé lépp ñu attewaat ko ñu xam fan la dëgg féete ñu atte li fi jaar yëpp ndaxte plus de 80 et quelques morts du benn bakkan du ñaari bakkan te benn bakkan sax warul dee. kon nag war nañu citer responsabilité bi beneen bi mooy waa PASTEF mooy régime bi fi nekk ñoom nee nañu bëgguñu woon ba le premier ministre Ousmane Sonko dafa taxaw assemblée ne ñu bu dee loi bi la ñoom bëgguñu ñoom soxlawuñu nañ ko dindi ñoom ñëpp ñu dem wuyu ji kon lan moo tax tey ñu bëgg a am beneen position beneen bi am na luñ ciy wax que ñii la ñuy viser ñun suñuy wax lu ci sori. dañuy toog do xaar ba xam kan la ñu viser mais lii nga xam ne moom mooy li kenn dul nangu d'accord mooy ñuy jéem a indi ay jubante ci loi bi nañ ko annuler atte lépp ñu xam fi dëgg féete sinon ñu bàyyi ko noonu Sénégal continuer ñu dem jàll ci leneen mais ku ma am ndey ku ma amul ndey loolu du fi amee ñi faat war na ñoo xam ñan la ñi doon gën di taal war na ñoo xam ñan la ñan ñoo leen gën loo ñoom ñuy taal war na ñoo xam ñan la ñi fi gën di agressé ñan la war na ñoo xam ñan la ba ñun ñi sax dund nañ ci agression bi nga xam ne am nañ fi ñun du victime lañ ci loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dafa war a leer mais nag ay li Amadou Ba wax ñun duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg te kenn mënu cee ànd nit ki mënoo ne yow bëggoo yàpp yoo pare di naan ci ñeex bi mënul nekk loi bi soxlawuñ ko woon kon tey jii li ñuy wax mooy nañu annuler lépp loolu mooy dëgg gis nga député buñ la falee dangaa war a nekkal askan bi mais waroo fee nekk pour ki la fal te changement amagu fi ndaxte lii ci Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall lii moo fi doon am képp ku yor majorité li nga bëgg rek moom mooy am encore une fois bàyyi leen xel ci askan bi nga xam ne moom moo leen fal asalaamaaleykum wa rahmatullah